bonsoir maa ngi nuyu Sénégalais yëpp di nuyu ñëpp di leen jaajëfal bu baax a baax ñu dellu si waat fii ci suñu émission di nuyu sama ñaari invité yi nga xamante ne bii ñoo toog kii toog sama droite kii toog sama ndeyjoor xam naa du yàgg dara dama leen di bàyyi ñoom ñaar kenn ku nekk présenté boppam mooy gën a baax léegi kon bu ko defee damay njëkkee sama waa ji léegi dama lay bàyyi nga présenté wu. waaw maa ngi leen di nuyu nag man nag ñu ngi may wax Cheikh le champion maa ngi judd le 22 92e mois 1992. maa ngi leen di nuyu di leen ziar. ñu ngi lay fay bu baax. ah sëñ yow yàlla dogal na de ñun nag ay étudiants lañ woon nga invité ñu tey jii man maa ngi tudd sëñ Ndiaye. sëñ Ndiaye boobu nag xam nga ne man dama mag xam nga mais man sama tudd bi ñu ngi nekk booy Ndiaye gars yi ñoo ma doon di ma waxee ay sëñ Ndiaye mais man maa ngi judd le 27 waaw 92 mois boobu fekkoon yàgg na trop 92 mois yàgg na 92 waaw yàgg na kii yàgg na trop yàgg na. wala léegi kon bu ko defee léegi nañu bàyyi yooyu léegi dañuy tourné yow nee nga jàng étudiant nga yow mag mais sëñ bi di wax mais man 92 mois loolu dafa nekk loo xam ne jàng mais yow classe yi nga jot a jàng yow ban moo gën a sax ay maa ngi fàttaliku sama troisième ba safoon na trop troisième maa jël ndaa rek ñu dem deuxième ba ñëwee deuxième ki nga xam ne moo daan jël sama ndaa rek bàyyi man tamit ma jaaxla ma trop classe boobu jaaxaloon na ma rek du ma def borom ko deuxième boobu jaaxaloon na ma deuxième deuxième kay jaaxaloon na ma trop deuxième moom fan la nekk après troisième wala avant troisième deuxième boo defee troisième ba pare après nga dem deuxième mais seconde wala deuxième deuxième wala seconde wax nga dëgg seconde la ñuy wax ok seconde deuxième ba boo defee si pare nga koy def kon nañu bàyyi après ñu ñëwaat yow ban classe nga njëkk a jaar Cheikh le champion man nag mën naa la wax ban mu gën a soxal si man. CM2 tribunal. Tribunal sonal. non da nga jëm man tribunal moo gënoon yomb si man boobu cinquième laa jël. arrête non da nga jum de terminal la ñuy wax terminal. tribunal mais man seen mais on a dans quel pays mais yéen seen jàng bi jaaxal na ma mais yéen a ngi ne am ngeen ay bac mais seen yow yaa jàngul nag yow mi yaa jàngul. moom mi moo jàng terminal la ñuy wax terminal. waaye léegi boobu bu ñu ci jógee kan moo njëkk a nekk président fii ci Sénégal. kii Abdou Diouf. kii la El Hadj Diouf. El Hadj Diouf. non. juum na de stade Léopold Sédar Senghor moo ko njëkk a nekk. da nga juum am na loo ci laal mais stade bi nga wax moo ma jaaxal stade bi dañ ko ko tuddee Léopold Sédar Senghor moo ko njëkk a nekk. waaw mais stade bi dañ ko ko tuddee moom dañ ko ko tuddee. c'est pas comme ça. ah ñu fan muy doon Léopold rek. c'est pas comme ça Léopold rek. oui waaw am na lu mu fàtte. c'est pas comme ça boobu sax moo ko njëkkoon a nekk. c'est pas comme ça. kooku moom politique ba sonn sama téléphone bi moom ko def da aka sonn kooku moo njëkk a sonn ba kii fu stade Léopold Sédar Senghor moom dangaa dof. waaye léegi nañ bàyyi boobu rek demante beneen xëy na man question yi jot a jaar yëpp man dama gisagul benn bu ñu trouvé. waaye léegi xanaa bii xamaa na di ngeen seetaan match léegi kan moo njëkk a jël ballon d'or ballon kii la Youssou Ndour. Youssou Wally Wally Seck la Wally la mooy xale boobu rek Faramaren bi xam nga maa leen waaw moom la mais ñoom ay musiciens lañ. benn la. kon da nga jum. musique d'or laa déggoon musique d'or musique d'or. moom laa déggoon musique d'or sax ngeen micro d'or sax mu tane sax. kon ballon d'or Abdoulaye Diouf Sarr moo ko jëloon waa léegi non ballon d'or ki ñu njëkk a jël mooy El Hadj Diouf. El Hadj Diouf ak a mënoon a woy El Hadj Diouf mooy téye micro bi sànni ko sa kaw micro bi am si kaw une heure de temps wàcc mu tag mu dóoraat mi dóor. mais tu vois là ci tàngaay lay wax. yaa ngi dégg bu baax li nga wax. ballon laa la wax ballon. moom la dafa jub ballon waaye nag la daan def. ballon laa la wax. ballon mais ballon bal la mais man maa ci affaire sport. kii. ballon d'or d'Afrique El Hadj Diouf moo ko njëkk a ñëw. c'est ça loolu la. c'est ça googu nag moo daan ko tëggal yow xamu moo daan ko tëggal kii daa jum xamul. xamul kii xamul. mais César mais façon de parler quand même. moo ko daan tëggal.
façon de parle moom moo daan yor guitare gi naan totooro nga tong gi yooyu noonu xam nga li ma lay wax. xamu si loolu dof la. du ko seetaan. mais dégg nga tas émission bi benn yoon. lii xaw ma ko mais lii ruslu la sax mais yow am nga bac ba pare yow foo yam. yow mi dama defe ne yow bac bi ak entrée en sixième nga jaawale. ak CM3. waaye léegi fan moo njëkk a nekk capital Sénégal. fii la Paris. mais comment. est-ce que du comment man damay jaaxle ah. comment la comment. wax nga dëgg ndar la. ndar. Ndar. waaw Youssou Ndour war na way na ko naan sa géej du ndar kon mooy capital bi. ah moom la. ndar la. ay da ngaa juum du Ndar Saint-Louis la. Saint-Louis Europe la nekk de. c'est même chose benn tur bi dong la mooy Ndar mooy Saint-Louis mais man daal jaaxal ngir ma man ba tey seen jàng bi man jaaxal na ma de jaaxal na ma trop waaye léegi bii jaaxalu jàng la man bii moom ba nga duggee école def naa loolu njëkk jàng su ma juum ñu ñaar ñëpp waaye léegi dama leen indi benn phrase Sidi va à l'école Sidi va à l'école léegi verbe bi mën ngeen ma ko wax verbe bi ah l'école la. ni ah l'école. Ndar Sidi la Sidi. moo nga daan tuddee lu leen lañ ñàmm jënd. Sidi mooy complément bi de. Sidi la. Sidi maa ko xamoon. Sidi mooy verbe. yërul la. Sidi mooy complément d'objet direct. Sidi danaan complément ba pare d'objet sa direct sa école ba direct du fa taxaw fenn. jàngoo man damaa jàng ba yëg samay këyit maa ko luy tey booy jàngoo. loolu. nangu rek. complément d'objet direct la nangu rek. bu jógee seen kër bu jàdd fenn moom école direct lay dugal moom mooy complément d'objet direct la du taxaw fenn. waaw moom mooy su waaw est-ce que mooy sujet ah waaw. waaw da ngeen a juum de. waaw mooy Cissé ñaar ñëpp da ngeen a juum. waaw mooy Cissé. Sidi mooy noonu yow yaa wax Sidi j'espère. waaw Sidi mooy noonu à l'école mooy complément va mooy verbe waaw. waaye léegi comme que amagoo leen benn léegi dama bëgg ngeen kii yi ñaar ñëpp kenn ku nekk. waaye léegi li ma leen ma 5 raisons 5 pays laay wax ci Afrique. loolu naa si dafa tontu torop. loolu doo jàng naa ko waaw jàng naa ko 5 pays africains. Sénégal. Sénégal oui. Saint-Louis. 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 waaw Gambie. yaa yow ndek xamoo dara. man maa ko mën a waxal. ñu ne Afrique. Europe Amérique. jàng tàkk. continent. yow yaa dof. kon nee naa ci aéroport bi aéroport bi. non man waxuma conteneur de waxuma conteneur de continent laa la wax. non xam naa dañuy tëj émission bi benn parce que man vraiment man ma jaaxal quoi lii moom waxuma ne sax boo bëgg réseaux sociaux